bu football bii ndam duñ ko bëri bu fekkee coupe rek la ñuy wax coupe duñ ko bëri dañ ko yàq nañ ko depuis 2019 xaw ma kenn Coupe d'Afrique mu jàmm ban at la. Coupe d'Afrique bi amoon la fois passée 2019 xaw ma 18. laaj ko Ndoye Bane bu RFM Mamadou Ndoye Bane xam na ay doomu aadama yu ñëwoon ci man moom dégg naa te mu xalaas ko def na ay investigation lañ ko wax ba xam man kan ak kan ñoo ñëwoon suma village booba génn gu ma ci internet di ma yàqloo équipe nationale bu football bii ne ma bu ñu gën Coupe d'Afrique bi boo Sénégal mu ngi war daje ak Algérie xaw ma Tunisie xaw ma équipe bu naar yooyu noonu. Ndoye Bane xam na ki dara Ndoye Bane waaw man xaw ma ko sax waaye laaj leen ko moom xam na ñi ñëwoon sama kër doon ma nan ma fédération Sénégal bu football bi bëgguma ñu am ndam ci Coupe d'Afrique parce que bu ñu ko jëlee dañ am ndam te ndam lañu bañ ñu am ko. Augustin Senghor moo nekkoon président bi la bokk ci fédération ay sénégalais randaan pur et dur ñu ñëpp xam ci biir réew mi fekk ma sama village jox ma xaalis ba léegi maa ngi ruusi bi ruusi ba ñu ma yónnee woon xaalis Ndoye Bane sa yaa na am na ruusi bi ñoom bu ñu ma jot nañ jot Ndoye Bane laaj ko Ndoye Bane gis naa ko mu def ci xalaas di ko wax nit ñi gëmuñu ko ay sénégalais randaan yoo xam ne bëgguñu fédération sénégalais football bi am ndam fédération sénégalais football bi nag moo ŋànk handball bi ak volleyball bi ba ci Mbaye Niang mi nga xam ne convoqué wuñ ko Mbaye Niang Mbaye Diagne fii laa toog nit ñëw jox ma turu ndeyam turu baayam ne ma nangam ak nangam wan ma benn sinab boo xam ne moom Mbaye Diagne mi ngi dugg si benn ranc bu ruus wan ma ko duñ ko woo moom billahi wa kitaay pare na Mbaye Diagne football moom ñaan bonuñ de yàlla bindee noonu yàgg naa fi wax ne seytaane mu mel ne rab rek xam nga di ngeen ne rab ana rab seytaane ana seytaane ñun nit ñi la dama ne la fédération Sénégal football bi barke alquranul karim man Moustapha Dramé la ko wax bu ñu jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yebbu leen handball volleyball basket football jot ñu sonn duñ xam tam ndax man Moustapha Dramé yàlla kese ba ñu fekk sama village la ma defoon ak la ma jëfante ñoom xam nañ ko te nag dama koy wax l'âge de vie topp ñëpp laa wax la ma defoon ba coupe bi fi mos a ñëw du football ak coupe d'Afrique wala coupe du monde wala basket loolu man xam naa ko man ba ilaa yawmal qiyaamati benn sëriñ bëgguma dina xamut te coupe d'Afrique bu ñëwee ne ñëbu sëriñ sëpp moom fa yàlla kese dañu bàyyi fii billaahi wal kitaab naa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus wasalaam. kon yow yaa yàq équipe bi. yàquma équipe bi de.